li nga xam ni bokk na ci li leen naqari te ñu yëg ko te ñu am information yi muy xëy na yenn doxalin yi de dernière minute ak yenn nomination yi ma leen di xamal ne du Dakar Dem Dikk kese c'est dans plusieurs secteurs yoo xam ne mu ngi fay am te ñu ngi ci liggéey guddeeg bëccëg pour saafara ko su ma fi jógee dinaa dem gisi directeur général dinaa wax ak moom laataa loolu am na note bu ma bind lu jëm ci wàllu mais li am solo mooy jàpp leen ni lu ñuy régler la te ça au moins mën ngeen a suñ leen ko waxee mën ngeen koo gëm waaye su ma sañoon su ma génnee ngeen duggaat seen oto dem jëli sénégalais yi te xam ni mbir mi dinañ ko régler vous avez ma parole du digaate ndax dans le